bataille ci dou ba xaba manam bu mu nek mu nek lettre bo xamanteni ñu ñep ñu bënn même lettre lan nga xam ci Ousmane do lay tek lan mo tax yow bu baax rek ne re step ni ku baax mu doon yoon lutax nga wax ko do lol da fa dem dox tam wa dañ cey bi ba pare ñu dajale ko ñu bu nek ñu yok ñu ko bu aza par exemple xam nga ñu ko bu aza dañ la ko aza aza de lepp dañ ko ci tax na wala ñu nek ñu nek état bu ñu ko tax ñu leen ñu ko mëna yobul aza jox ko da ngay fi di tax ha avocat bi dena juste le bi avocat bi dena lettre yu bari yi amu ci solo la qualité de la lettre manam di ngay bind ci lettre bi mu meuna nek pièce à conviction da koy soxla bala le 27 nekul ay 1000 lettres wala 100 lettres ki bind na bind lo xamantene da koy profitable à Ousmane Doungara lañ bari aga wala ñu joxo mam charno ndjay wala ñu fexé jabaram jot ci jox la ko lol moy information bi nga xamantene mo gëna idiwat day soxla lettre bi bala le 27 avril lol moy nek jot ci ñu fexé ba imam yi tamit ñu fexé ba imam yi ci li ko jëri nek ci rew bi ñu bind ñoo tamit ay lettre ñu xam ci Ousmane ba tuñu dajé kay légui mu ne roya bi ko mom ko ndu ka do ma ngi fa ko ko bu ñepp ko ta mon ko jur bi ñe ñepp bo la ñu ci ginaaw gaay di la ci ginaaw ni gaay ci la ci ginaaw Vidéo, non pas de vidéo. Gagne, gagne, reste vidéo. Reste vidéo. Comme là, peut-être que tu es son homme, il aurait dit, comme ça, après. Il y a un mot But this is good here. This is good. This is good here.